Assalamu alaikum wa rahmatullah. YouTube ngi len ziyara bu baakha baakha baax di len balu haqq bu baax ci wer bi nga xamni mom may wer bu tedd bi di weru koor. Ñi ngi ñaanal ñepp jam ma sha Allah rabbi. Di ñaanal ñi nga xamni tamit ma sha Allah rabbi ñu ci bir kër gi way di partager ma sha Allah mbokk talib yi di ko jot. Di ñaanal ñepp jam nak di wax ni nak ma sha Allah rabbi. Lépp loo xam ne joxe nañ ko fi ñu ngi ko def ab jaamu yàlla rek di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala nangul ñu ko di sant yàlla nag bu baax a baax a baax a baax ndax di joxe vidéo di jàngale ci xeetu li nga xam ni nit ñi dañ daan déplacé wu di dem ci sëriñ si di ko fa jëlee borom bi subhanahu wa ta'ala di faj seen aajo léeg-léeg am ñu dem ñu nax leen léeg-léeg am ñu dem la ca yàlla xam doy na waaye dara gënul rafet dara gënul neex tamit ci sant yàlla ki nga xam ni dafa xool sa vidéo ba mu doy ko woola ni la man maa jëfandikoo nàngam gis ci lii lii jëriñ ma loolu doy na sant yàlla. Vidéo bi nag lu tax ñu def ko mooy dañ koo joxe ngir tibb ko suñu xol jox ko jaamu yàlla yi képp koo xam ni da ngay ñaanalaate mën nga koo jëfandikoo may nañ la ci ndigal ci xol bu sedd guy ndax suñu mbokk taalibe boo xam ni ci li ñuy yëngu lay yëngu moo ñu woowal boppam téléphone laaj ñu li nga xam ni moom mooy dox ci wàll ngelaw dinañ ko def vidéo sàkk ko ci ñun gannaaw ba yàlla defee suñu xamante ak moom ñu kontaan ci bu baax nag ndax soxorul bu soxoroon du jël taawam yépp ba ko def ko ci lu mel noonu ñun nag dañ leen faral di wax ni ñun xatuñu ñun taluñu ne fi di dajale ay nit taluñu ne fi nit ñi dañu rang amuñu jot bi sax ndax daara ji waaw bu ñu suñu xat daal bu amee ci daara ji la rawatina jamono ji nga xam ne nag xale yi ñu ngi bëgg a tari di sàkku ci ñëpp ñaan le 9 mai insha allah rabbi journée daara ji la xam naa bu gënee jege sax nañ leen jox anosi di sàkku ñëpp nag ñaan yàlla defoñu ci ndam defoñu ci sag bi jaay sayidina mohammad sallallahu alayhi wasallam te ne dañ leen indi loon vidéo bu yéeme kii dafay dox ci lépp loo xam ni jàngoro la ci doomu aadama maanaam feebar rek nit koo xam dafa feebar moo xam feebaru ngelaw la moo xam feebaru rab la moo xam feebaru ñàkk am doom la moo xam feebaru moo xam lu mën a doon ci moom na ko bindee nii ma ko bindee bind ci ñaar lay bind su bindee ñaar benn bi daf koy sangoo daf ko saafara di ci sangu di dolli ndox di sangu di dolli ndox di sangu bu mu bàyyi beneen bi ndoxum naanam la koy def insha allah ci kàttun yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala dina ko dimbali mu doon xaatim boo xam nag ay tur yàlla rek lañ ko rabbee boo dee xool tey macha allah rabbi lépp rek dafay dox ci shifa mooy saafara kon borom bi subhanahu wa ta'ala lañ ciy ñaan ngir mu saafara mboolem li nga xam ne mooy jàngoro yi yow mi nga xam ni yaa koy déglu mënoo koo bind joxal ku la bindal nga teg loxo ci loxom dara mu neex lu ci bindal la ko nga di ko jëfandikoo balaa yàgg la nekkoon ci yow dañ yàlla li mu yor wax dëgg fi yàlla doyu ko dara te jaamu yàlla rek ñoo ko moom ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm nag macha allahu rabbi 77 653 88 21 78 208 58 87 yàlla ñëpp am jàmm mu ngi nii nag nii nga ko gisee nga koy bindee da ngay bind kun def bisimilah rahman rahim julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ahmad wa sallim nga bind xaatim murabba bi gis nga def fi nga xam ni moom mooy chiffre yi bind ci chifa chiffre bu nekk nga bind ci waaye boo ñëwee fii nag ci suuf tur yàlla yi mu lañ fi rabb waaw te it tur yàlla itam moom lañu tëggee tamit xaatim bi wërale ko ci gannaaw boo pare nga tijaat julli ci yonente bi def fa yekkul ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm assalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.